asalaamaaleykum mbokku Nege maa ngi tudd Papi Mbaye dëkk Kaolack yàlla nattoo ma jàng li may jàng jaar fii jàngkat yëpp war a jaar bi ma demee nag ba xam ne dëgg la jàng day fay mais tamit dañuy jàng pour xam bi nu paree ma amoon liggéey nekk informaticien ñu dem ba benn instant ma xalaat ni fay biñ may fay nekkul lu ma neex man war naa mën a doon ki nga xamante ne nii day créer entreprise di fay mu yóbbu ma ci entreprendre bi may def nag xaw na metti parce que liggéey bi dañ ko askanale jigéen te mu nekk liggéey boo xamante ne ni góor da koy def jigéen da koy def parce que teddukaay la te dafa nekk liggéey boo xamante ne ni dafa xaw a laal ci médecine parce que lekk la luy jëm ci biiru doomu aadama ñu koy def mu ànd ci ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg sànq rek bi xale yi di jouer sketch fii di wax ci mbirum mbëkk bi maa ngi koy wax fu ma toog ci ginnaaw maa ngi naan leen liggéey entreprendre mën na yóbbu doomu aadama fu nekk ma toogaat sànq kii yéegoon ci kaw grand bi waxaat loolu que ne mën nañ tukki ci yoon bu fiable ci kaw ñu am suñuy entreprise fexe ba entreprise yooyu noonu ñu utal leen ay këyit yooyu noonu mun ñoo permettre ñu comment dirais-je ñu am ay financement nekk ci yoon bi lépp loo gis rek yoon la bu jaaree ci yoon rek day yomb yàlla dogal nag ma ñëw Jolof def naa fi formation pour 10 villages mais ci village yi ma jaar sama diggante ga yàlla lay wax suma axulaay taala ba ci sumay supérieur dama leen koy wax dama naan leen nege dëkk boobu noonu bu ñu koy waxatee judduwaat mënoon nekk man fa laa juddoo li tax may wax loolu mooy que dama fi ñëw fekk fa ay jigéen mu nekk ay jigéen ñu gëm seen bopp xaaruñ dara en fait parce que ñëw naa fi def naa fi ay jours li ma fiy lekk li ma fiy naan sama transport ay jigéen ñoo ko doon def en fait te yombul ci jamono ku xam ne jigéen yi dañoo dépendant de trop dañuy xaar lépp ci jigéen mais jigéenu Nege man li ma gis ci ñoom gisuma ko fenn yàgg naa formé en fait dem naa fu nekk ci àdduna dem naa fu nekk à travers ça de ça quoi en fait dem naa fu nekk ci àdduna bi formé naa nit ku nekk mais nit ku bëgg ku gëm nit ku gëm man Nege laa ko gisee en fait du ma ne kenn yàlla mi ngi lay nuyu te gisuma ko man non jaraluma loolu parce que li may am naa ko maa ngi tedd kenn joxuma ma lekk kenn joxuma ma naan li may lekk ak li may naan maa ngi koy liggéey mais li ma gis ci ñoom gisuma ko ci fenn te gëm naa ne liggéey bi ñoom bu ñu amee ñu leen jàppale day dem ci suba gi maa ngi koy wax maa ngi naan man lancé wu ma appel au gouvernement mais damay lancer appel aux habitants de Nege man yéen laa bëgg yéen habitants de Nege yi surtout góor yàlla yi ngeen gëm lii jigéen ñi nekk pour ñoom ñu mun si avancer ndax yéen leen mën a jàppale en fait ndax tey ku xool ñu ngi liggéey ci mboq bi ba bu ñu demee ba jamono soppeeku ba ceeb ñàkk sax mboq bi mën nañ koo def ceeb mopp vitamine mopp wér-gu-yaram couscous bi nga xamante ne nii ñu ngi koy transporter mu jugee à l'extérieur ñu ngi koy liggéeyee ci mboq bi pourquoi pas ñu jàppale ñooñu tey bañ am benn unité de transformation nekk ci di liggéey bi ma ci gën a neex mooy bii en fait épice naturelle épice bio ku nekk xam na ne jimbo mi ñuy rey actuellement médecins yi wax nañ gars yi wax nañ ba sonn ñu dem ba waa Nege léegi jigéen ñi ñu ngi liggéey épice bio naturel mu gën a yomb jimbo gën ko ci lépp nag en fait ci wér-gu-yaram man je me disais que Nege bu ñu toggee jimbo ñoom la neex en fait parce que jigéen ñi ñu ngi liggéey épice bio naturel may lancer waat appel ci gars yi ñi nga xamante ne nii am nañu xam nañu dara ñu jàppale leen ñu am ay këyit mun a bénéficier wu ci ay
yeneen formation yuy ñëwaat parce que formation yi bëri na boo gisee ñemewuñu joxe lépp mooy que ne amaguñu ay kayit muy nege muy mbéyeen en fait amaguñu kayit moo tax formation yi bëri ñemewuñu koo joxe bëgg nañ ñoom ñu am ay kayit pour ñu mën a bénéficier ci ay formation yu bëree bëri te en plus dégg naa fi sànq ñu wax que ne am na benn formateur des formateurs kooku aussi ñun soxla nañ ko ci mbir mi yow dama lay yóbbante ci moom en fait waaw dama lay yóbbante ci moom yow yóbbante la que mu taxaw ci loolu muy nege que muy mbéyeen mu taxaw ci loolu ba ñu am ay kayit mën a réceptionner ay financement ñu commencé nag 10 millions jëm ko en fait parce que ñii xeeb nañ loolu man xam naa seen capacité parce que def naa ak ñoom xeeb nañu 10 millions bu ñu amee fii unité lu ñu mënut a liggéey amul te ci suba dama koy wax que ne sànq dama toogam yàgg ma xaw a ruus parce que lii waru fi des li bariwul dañu ne volontaire jënd ko léegi mu jeex léegi bu fekkee ne ñun li ñu wootee ne nege ma fierté comment dirais-je nege suñu fierté la gëm nañ ko dañ ko jënd mu jeex te lu ñu defati ñu gaaw ñu jël ko mu gaaw mu jeex li ñu koy jëndee feneen dañ ko jëndee fii en fait fii amul ku dul lekk cere surtout ñu xam ne ñu ngi nekk Dakar guddi dañuy dem jënd ji cere 100 francs ci maire bi wala 150 dañ jënd fii sachet bi à 750 ou bien 1000 francs caakiri bi ñu jënd ko di ko utiliser ñu fexee ñoom ñu am ay étiquette am fra affaire bi di dem au niveau comment dirais-je di dem au niveau d'extérieur gars yi xam leen te lii lu mënta may negee amul en fait waxuma la negee sax mais Jolof lu mu ko mënta may amul lii lu mënta may negee amul mais nag dañuy santaat Yàlla di xam ne liggéey bi am nañ ci ngëm-ngëm na day dem avec le nouveau régime parce que am nañu benn bi ñuy soog a toog am nañu benn forum bu ñu amoon avec le ministre wax na ci loo xamante ne nii genre da ngay toog di sentir ay frisson parce que da ngay gis mbégte bi ci nekk ci yow ndax ñoom bëgg nañoo dekkalaat bay dundee ñu jàpp ci joxante loxo gën a jàppale jigéen ñi ndax gëm naa na bu ñu leen jàppalee danañ dem. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp boo gisee démb ab sewaan ne day jàllale lii si guddi gi ma ne ko bàyyil ba suba moom mi moo tax ndax moom moo ñu jàppale ba ñu doog commencé formation bi daanaka laaju ñu dara lépp moo ko indi bu ñu amee départ moom moo tax te lépp dañu koo may mu nekk nit ku baax nit ku am yëg-yëg lépp moo ñu ko jox moo tax may Abdou Sewaan na ñu may bee 30 minutes sax ñu présenté ko gars yi di wax rek ngeen gën ñoo jàppale ndax moom jàpp na ci ba pare bu kees gi amee dara tey moom moo tax ndax jigéen ñi financé wuñ dara lépp moo ñu ko indil moo ñu indil dugub bi indil ñu mboq bi indil ñu bagage yëpp nañu liggéey leen ngeen am projet lépp moom la ñu koy ñaanal yàlla bu baax lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal yàlla sàmm ko sàmm njabootam ba delloo ko si jàmm ak salaam kontaan nañ macha allah.